kenn ci buur yi gënoon a bew ci histoire demoon bay woo nit ñi ngir ñu jaamu ko waaye sax yemu ci dem ba naan leen ana rabbukumul aala. kii mooy firawna nekkoon buur ca Égypte doonoon buur bu bewoon lool. waaye ci biir nguuram boobu ak alal bi ko borom bi tabaraka wa taala dénkoon ak mbewte bi mu nekkee woon borom bi tabaraka wa taala mayoon na ko soxna soo xamante ne dafa gëmoon yàlla waaye it amoon tawxiid bu set wicc nanguwutu na topp firawna benn yoon ci lépp loo xamante ne daan na ko woote ngir nit ñi jaamu ko wala ñu jaamu ko ci ay xeram. soxnaam soosee di wuyoo ci turu Asiya nekkoon kenn ci jigéen ñi nga xamante ne ñoo gënoon a jàmbaare ci islaam waaye it gënoon a jàmbaare ci histoire ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na lenn lu mu wax ci moom. waaye it ndax xamoon nga ne soxna soosee day bokk ca sang ya ca biir aljanna bu keroog bu nit ñi demee ba borom bi tabaraka wa taala atte leen. waaye ndax xamoon nga ne ci sababu Asiya moo taxoon Muusa alayhi salaam amoon ndam ci kii di firawna laanatullahi alayhi. kan mooy Asiya moomee ak fan la jaar ak kii di Muusa ak firawna ba borom bi tabaraka wa taala yombal ndamu kii di Muusa ci kaw firawna. asalaamaaleykum wa rahmatullah yow mi may seetaan maa ngi lay naan dalal ak jàmm ci seen bi su fekkee ne gan nga fi maa ngi lay naan bul fàttee abonné activer cloche bi ginnaaw loolu nga seetaan vidéo bi mu jeex nga partagel ma ko ak say xarit waaye it nga wax ma sa xalaat ci commentaire yi. waaye balaa may commencer vidéo bi damay sant bu baax ñi nga xamante ne ñoo ma signalé woon ci dernière vidéo bi ñu dugal ci semaine passée nga xamante ne amoon na erreur yu bari waaye grâce ak ñoom ñoo tax ñu remarqué erreur yi bu baax maa ngi leen di sant jaa ngeen jëf. tey dañu ñëw ci histoire soxna su sell si di Asiya di kenn ci jigéen ñi nga xamante ne alquranul karim ci boppam tàgg na leen ngir taxawaay ba ñu amoon ci seen diine ak sàmm seen diggante ak seen borom. waaye borom bi tabaraka wa taala da ko boole woon ak borom kër boo xamante ne bokk na ci buur yi gën a beew ci kaw suuf ndax moom dong moo taxaw ne ana rabbukumul aala man maay seen buur bi gën a kawe. nekkoon buur ca Égypte doon wuyoo ci turu firawna su fekkee ne xam nga turam beneen budul firawna bindal ma ko ci commentaire yi. kii di firawna nekkoon na ca Égypte doon fa atte nguur bu yàgg borom bi tabaraka wa taala nag dénkoon ko alal ju bëri waaye ci biir alal jooju dafa toppoon di fitnaal nit ñi ak di leen toroxal waaye di leen won ne man maay buur te amul lenn luy sedd ci sama nguur gi. taxoon na ba nit ñi amuñ woon benn yoon fit ci kii di firawna lépp loo xamante ne firawna bëgg na ko suba ba ngoon ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ci nguuram loolu lañ doon dox heure bu nekk. waaye it àndatu woon ak benn yërmande ci digganteem ak jaamam yi nga xamante ne ñoo ko doon liggéeyal ci paleem bi wala képp koo xamante ne sant na la lenn nga bañ ko. tiitaange boobu ak fitna boobu muy teg nit ñi nag tax na ba heure bu nekk nit ñi dañ ko doon tàgg waaye di ko waxal lépp loo xamante ne mu ngi koy def ci lu baax waaye kenn sañu ta wax la muy def ci lu bon muy digal nit ñi ñuy jaamu ay xerem waaye bi mu demee ba ci mujj gi nag ni mu gisee comportement nit ñi ak fitna bi mu leen teg ak nit ñi nuñ ko ragalee mu di leen di woo ne leen da ngeen di ñëw jaamu man kott waaye sax yemu ci dem na ba naan leen man maay seen borom bi gën a kawe. benn bés kii di firawna da doon nelaw ay nelaw yu sori mu daal di gént bu ko yéem lool gént bi mooy dafa gis benn safara su metti jóge ko ca baytul maqdis di jublu si fii di misra di Égypte. waaye nag bi safara bi yegsee foofu amul lenn lu mu bàyyi ndax taal na lépp loo xamante ne mu ngi woon Égypte. firawna nag daan na gént lii lu bëri affaire yi dem ba tiital ko ba mu tàmbalee di jaaxle lool. benn bés mu xëy daal di ñëw woog soxnaam sii di Asiya daal di ko nettali li nga xamante ne moom lay gis ci guddi gi. kii di Asiya jéem a dalal xelam jéem a am nu mu comporté woo ak moom ba xelam jéem a dal waaye taxul benn yoon kii di firawna xelam dal benn yoon. mu daal di woo kenn ci ñi nga xamante ne ñooy ay njabaram yi gën a foor ci biir pale bi daal di ko nettali lépp loo xamante ne moom la gis ci gént bi. na ko njabar bi daal di firil gént bi ne ko gént bi nga gis kat li muy tekki mooy dina am benn xale bu góor bu juddu ci waa banu Israël bu ñëwee nag moom mooy sànq sa nguur gi waaye sa famille bi nga xamante ne moom nga am sax muy sa propre famille xale boobu su juddoo moom moo koy jëlee ci kaw suuf. kii di firawna nag mbir mi daal di ko jaaxal lool mu daal di tàmbali di ci xalaat nan la mën a def ba mbir mi bu mu am benn yoon waaye ndogalu borom bi tabaraka wa taala su naree am amul lenn lu si jaam mën a taxaw ba mu ko ñàkk a def. ba tax na kii di firawna da doon weet lu bëri di xalaat di xool ban solution la war a teg pour xale boobu bu mu juddu. waaye seytaane ak kattanam ci la daal di tàmbali nag di jax-jaxal xelu kii di firawna ba moom firawna mu daal di trouvé benn xalaat ne mooy day def bépp xale boo xamante ne juddu na ci dëkk bi di góor nañ ko rey bu mu des benn yoon ci biir dëkk bi. après loolu ci la kii di firawna daal di ne moom dina appliquer loi bi mu daal di woo képp koo xamante ne bokk na ci nguuram gi ne leen comme ki ma nar a jële ci sama nguur gi kat xale lay doon te fii lay juddoo te ci waa banu Israël lay bokk bépp xale boo xamante ne juddu na ci dëkk bi doon góor dañ koy rey. mu daal di digal armée bi nañu dox ci biir dëkk bi bépp xale boo xamante ne gis nañ ko fi mu juddu jamono jii te mu doon xale bu góor nañ ko jëlee ci kaw suuf bi mu fi des benn yoon. ci la ñii di waa Égypte daal di nangu li nga xamante ne moom la firawna wax daal di tàmbali képp koo xamante ne juddu na ci dëkk bi di xale bu góor dañ lay rey. bu njëlloo ci alquran borom bi tabaraka wa taala mu ngi ñu ko fay wax mu ni wa iz najjaynaakum min aali firawna yasumuunakum suu al azab yuzabbixuuna abnaakum wa yastaxyuuna nisaakum wa fi dalikum balaaun min rabbikum azim. lii mooy décision bi nga xamante ne moom la firawna jëloon ñu daal di ko tàmbale nag di ko appliqué at yu yàgg-yàgg képp koo xamante ne juddu na ci dëkk bi di xale bu góor rek dañ lay rey te duñ ci am benn yërmande wala lenn luñ ci sikki sakka. armée firawna bi toppoon na lii di Égypte di ko gestu subaak ngoon gu dégg bëccëg
amul kenn koo xamante ne am na fa doom te xamuñ ne kii am na doom waaye dinañ gëstu ba xam ndax góor la wala jigéen te bu doonee góor la dañ koy rey. ñu delloo ci aaya bi nag fitna boobu nga xamante ne kii di Firawna tegoon na ko waa banu Israil borom bi tabaraka wa taala di ñu ci tàgg wala di ñu ci sax yee di ñu xamal carrément ne muccal nañu ca la nga xamante ne mooy mbugal ba Firawna doon teg nit ña nga xamante ne ñoo tombee woon jamono. waaye nag buñ doxee ci lii jamono ju yàgg ci la waa banu Israil dellu siwaat ba ci kii di Firawna daal di tàmbale rek di ko joytu ne ko yow Firawna lii kat nga xamante ne moom la ñu appliqué ci dëkk bi gis nañ ne arrangé wuñu benn yoon parce que jamono ji dem nañ ba amatuñu yenn góor yi nga xamante ne ñooy mën a taxawee liggéey bi ñuy liggéey ci tool yi wala sax li ñuy soxla ci koom ñu koy mën a andi di ko jëlee feneen di ko andi ci biir dëkk bi amatuñu ko daanaka fi mu toll nii ay jigéen dong ñoo ëpp ci dëkk bi manqué nañ bu baax lii di ay góor il faut que ñu xoolaat nu ñuy def ba suñ nguur gi mën a continuer la kii di Firawna nag daal di changé décision am ne leen léegi dañuy changé mbir mi maanaam dañuy def at bii suñu réyee képp ku juddu doon góor ñu réy la beneen at bii ñëw dañuy bàyyi képp ku juddu ñu bàyyi mu jàll beneen at ma cay tegu ku ñëwaat juddu doon góor ñu réy la waa banu Israël nag daal di tàmbale continuer waat lii nga xamante ne moom la Firawna teg seen kaw waaye nag borom bi tabaraka wa taala ak kattanam ak xereñteem kii di Muusa alayhi salaam judduwul ci at mi nga xamante ne moom la ñuy bàyyi waaye at mi nga xamante ne moom lañ tànn ne képp ku si juddu doon góor dañ lay rey ci la kii di Muusa alayhi salaam daal di juddu waaye ci biir jamono nag kii di yaayu Muusa alayhi salaam bi mu nekkee ci ëmb yi kii di Muusa alayhi salaam amoon na njàqare lool den xalaat heure bu nekk ndax kii di Muusa du judd ci at yi nga xamante ne moom la Firawna di rey képp ku judd ci dëkk bi te doon góor mu doon lu ko jaaxal lool waaye borom bi tabaraka wa taala dimbale woon na ko ba boole ko benn soxna su baaxoon lool te ragal yàlla mu nekk ci wetam mu di ko nobbu waaye di ko toppatoo heure bu nekk ngir xale bi su juddoo bu fekkee ne góor la ñu mën a am pexe bu ñu mën a def ba nobbu ko ba kii di Firawna bu mu ci mën a jot. ñu demee ba xale boobu juddu nag yaayu Muusa xool ko muy doomu góor mu daal di am lu ko jaaxal lool amoon na kontaante nag ci commencement bi ndax am na doom te góor la waaye nag nees tuut kontaante boobu dafa dañ ba jeex takk waaye ndax tàmbali na di xalaat li nga xamante ne moom la Firawna di appliqué ci seen kaw doom yu góor yi te moom kat dafa juddu ci at mi nga xamante ne kii di Firawna def ciy rey képp ko juddu doon doom bu góor mu daal di tàmbali nag di ci xalaat heure bu nekk waaye nag di si doon ñaan borom bi tabaraka wa taala muccal doomam bii ci mbugalu Firawna bi waaye kii di yaayu Muusa benn bés dafa nekkoon di ñaan borom bi tabaraka wa taala ba ay nelaw dab ko ci béréb bi mu doon ñaanee ci la borom bi tabaraka wa taala daal di am lu mu wax yu ci moom buñ delloo ci alquran borom bi tabaraka wa taala mu ngi koy leeral mu ni fa ida xifti alayhi fa alqihi fi lyammi wala taxaafi wala taxzani inna radduhu ilayki wa jaaciluhu min almursalin lii mooy li borom bi tabaraka wa taala wax yu woon kii di yaayu Muusa ne ko kii kat mën nga koo jël di ko nampal waaye nag su fekkee ne da ngay tiit ne boo koy nampal mën naa jot ci mbugalu kii di Firawna na nga ko wutal lu mel ni genre berceau nga dugal ko ci dex mi nga bàyyi ko mu dem dinañ ko delloo si ci say loxo te dinañ ko def mu bokk ci yonent yi ginnaaw bi yaayu Muusa yeewoo ci biir nelaw yooyu nag xelam daal di dal lool ndax xam na ne borom bi tabaraka wa taala nangul na ko la nga xamante ne moom la ko doon ñaan saa su nekk mu daal di jóg nag ngir jëfeeñ li nga xamante ne mooy digalu borom bi tabaraka wa taala ci doomam ji daal di ko liggéeyal lii di ab taabut maanaam ab genre berceau wala mën nañ sa ne ab pañe mu daal di ko si dugal daal di ko bàyyi ci dex bi nag ngir mu dem waaye mu ci def ko boole woon ak magam bu jigéen ne ko toppal ma sama doom ji fépp foo xamante ne gis nga mu fay dugg dema ko bàyyil xel bu baax fépp fu mu mën a yem nag nga ñëw nettali ma li nga ci gis yépp ëllëg si kii di Firawna ak Asiya dañoo toog ci peggu dex bi ci subateel gi noonu maanaam di feexlu wala sax di jël ci ngelawu subateel bi ci peggu dex bi ci lañ daal di seen ci biir ndox mi lu mel ni ab pañe jub si leen di ñëw te kii di Asiya daal di waxee jaamam yi ne leen loolu noonu ngeen di seen ci ndox mi bu demee ba jege si dem leen génnee si ko ba ñu xam lan moo si nekk ñoom ñëpp nag ñu ngi toog ci peggu dex bi di xaar li ñuy seen muy ñëw ngir mu yëgsi ba ñu mën a xam lan moo si nekk ginnaaw bi berso bi teersee ci peggu dex bi nag ci la kenn ci jaamu Asiya yi daal di jóg jëli lii di berso bi ñëwee mu teg ko daal di ko ubbi gis lu ko yéem lool mu ngi ci fekk xale bu set wecc waaye nag ànd ak leer trop ci la jaam boobu daal di yéemu woo moromu jaamam yi nga xamante ne ñoo ko jege woon ne leen man de li ma fekk ci biir berso bi ab xale bu ndaw la waaye xale bi dafa rafet lool waaye it kanam gi dafa leer nañ la kii di Asiya daal di sakku nag ñu andil ko xale bi ginnaaw biñ ko andee ba ci ay loxoom mu daal di yëkkati xale bi waaye nag mu am ci moom cofeel lool daal di am ci moom yërmande lool mu daal di tàmbale nag di sentir ci xolam loo xamante ne daanu ko woon a sentir benn yoon ginnaaw bi ko Firawna gisee nag moom xelam dalut benn yoon mu daal di wax ne xale bi xamuñu lan la def nag ba teersi ci biir pale bi waaye nag li mën a am ba mën a am mooy dañ koy def comme ni ñuy def xale yépp mooy dañ koy rey génne ko ci ko àdduna kii di Asiya comme Firawna da koo bëggoon lool te bariwut woon lu mu koy bañal lenn ci li nga xamante ne moom la koy ñaan ci la ko Asiya daal di ñaan ne ko xale bi kat maa ngi lay ñaan bul ko rey benn yoon ndax xamuñ lan moo tax mu ñëw ba ci buntu pale bi maa ngi sàkku ci yow nañ ko yar nañ ko bàyyi fii ci pale bi amaan na bu demee ba màgg ëllëg mu daal di ñu jëriñ maa ngi la koy ñaan daal nga bàyyi ko ma doomoo ko muy sama doom comme ni ma la koy sànq Firawna bariwutoon li nga xamante ne loolu la doon bañal kii di soxna Asiya mu daal di ko nangul ñaan boobu Muusa nag daal di resté ci pale bi waaye nees tuut Muusa dafa daal di tàmbale di jooy ay jooy yu métti lool ñu daal di xam ne xale bi kat dafa xiif waaye dafa soxla ko nampal kii di Asiya ci la daal di digal ay jaamam ne dugg leen ci biir dëkk bi képp koo xamante ne am na fi doom te doomam nekkul ci loxoom waaye am na meew bu mën a nampal xale
na ngeen ma ko andil fii ci palais bi ngir mu mën a nampal xale bi ndax jooyam yi métti na trop. ci la gaa yi dugg ci biir Égypte daal di dajale ay soxna yu bari yoo xamante ne ànd nañ ak seeni meew daal di ko andi ngir ñu nampal kii di Moussa. waaye bépp jigéen boo xamante ne jox nañ la ko pour nga nampal ko kii di Moussa di daal di bañ ba lank ne du namp meew mi. ñu def lu ne ngir mën koo nampal jigéen yi ñu andi ci palais bi yépp jéem nañ def lu ne pour nampal kii di Moussa waaye Moussa parewut benn yoon daal di namp ci ñoom. waaye kii di magu Moussa bu jigéen bi nag bi mu gisee ne waa palais bi for nañ kii di Moussa dafa demoon ci buntu palais ba daal di fa toog. waaye ginnaaw magi Moussa bi mu déggee ne ñu ngi wóor képp koo xamante ne mën naa nampal xale bii di Moussa ci la fexe ba dugg ci biir palais bi ngir bëgg a xibaare kii di Asiya ne ko am na soxna soo xamante ne dina mën a nampal kii di Moussa. buñ delloo ci alquran borom bi tabaraka wa taala mu ngi ko fa wax mu ne hal adullukum ala ahli baytin yakfuluunahu lakum wa hum lahu naasixuun ne yéen kat ndax du ngeen ñëw ma tegtal leen koo xamante ne su ma ko andee ci palais bi dina mën a nampal seen doom bi te su boobaa dina mën a noppi. ci la ko kii di Asiya ne ahankay ñun kat loolu rek la ñuy wër jamono ji ndax sonn nañ ci moom lool te sax jooyam gi dafa taal di tàmbali di métti sama xol bi lool noo mën a def ba andil ma ko mën a nampal rek na ma ko andil fii ci palais bi ngir mu nampal ko. ci la ma ko Moussa bii nag daal di dellu ba ci seen yaay daal di ko xamal ne alhamdulilah fi mu toll nii kat borom bi tabaraka wa taala nangu na say ñaan te pare na laa yóbbu ba ca palais Firawna ba daal di ko xamal ne doom ba kat des na ca biir palais ba waaye nag mu ngay jooy ay jooy yu métti ndax soxla ko nampal te nag wax naa ak ki nga xamante ne mooy soxnay Firawna nangu na pour nga ñëw ci palais ba ngir nampal ko kaay ñu dem nga nampal sama rakk ji. ginnaaw bi ñu àndee ba yegg ci palais bi ci la ko yaayu Moussa daal di nampal Moussa daal di namp bu mandi waaye nag daal di ne tekk jooyatul benn yoon ci la Asiya daal di jël ndogal nag ne kii nga xamante ne moo nampal xale bi mu noppi day des ak ñun ci palais bi fii ñu koy fay muy nampal kii di Moussa ba muy fer du jóge benn yoon ci biir palais bi. benn bés kii di Firawna dafa yëkkati Moussa daal di ko gàddu ci ay mbaggam ànd ak moom di doxantu ci la Moussa nag daal di jàpp ci sikkim bi daal di ko xëcc bu métti lool yéen ñi nga xamante ne xam ngeen li tegu woon ci xëcc boobu man ngeen ma ko wax ci commentaire. ginnaaw xew-xew boobu ci la kii di Firawna nag daal di ànd ak mer mu métti lool daal di ñëw taaj kii di Moussa daal di woo Asiya ne ko ni leen ma ñi nga xamante ne ñoo may reyal nit ñi xale bii kat commencé naa di xalaat ne li ñuy wax ci sama nguur gi kii moo ko nar a def dama koy rëy dama koy jëlee ci palais bi ndax gàcce gi ma teg nii tey kenn nu mosuma koo teg te comme tàmbale ni di ma teg gàcce nag yaakaar naa ne mooy jël sama nguur gi wala mooy jeexal sama nguur bi kon xale bi dama koy rey. ci la kii di Asiya daal di ñëw ànd ak dal ànd ak tey ne ko yow sama borom kër maa ngi sakku ci yow kii buñ ko rey waaye nag dinaa la jox ñaari conseils yi su fekkee ne def nañ ko bu si juumee dinaa nangu pour nga rey ko. ci la ko Firawna daal di laaj ne ko conseil mooy lan ci la ko kii di Asiya ne dañ koy andil ñaari palaat benn bi nañ ci def safara benn bi nañ ci def loo xamante ne day fees bëtam moo xam lekk lay doon wala moo xam lu muy doon. ci lañ teg ñaari palaat yi daal di woo Moussa ngir mu ñëw dugal loxoom ci benn si ñaari palaat yooyu. kii di Moussa nag bi mu doxee ba yegg si ci palaat yi ñenn ci borom xam-xam yi nee nañ demoon na ba bëgg a dugal loxoom ci fi nga xamante ne mooy palaat bi def leneen lu bokkut ak safara bi waaye borom bi tabaraka wa taala ak kattanam ci la daal di wëlbati loxoom mu daal di dugal loxoom nag ca biir safara bi daal di ci jël benn xal seex ko loolu lakk ko ba loolu sax am na jeexital boo xamante ne def na ko ci làmmiñam ba bi màggee feeñoon na ci moom bu baax a baax su daan wax. borom bi tabaraka wa taala bi muccalee Moussa ci examen bi nag ci la Moussa daal di resté ci palais bi di dund ba màgg fa benn bés Moussa alayhi salaam am ku mu joteel yenn ci borom xam ne nee nañ ki mu joteel kenn la ci ñi nga xamante ne ñoo doon lakk mburu ci biir palais bi ñeneen ñu ne déedéet waaye ab étranger la boo xamante ci biir dëkk bi la nekkoon Moussa alayhi salaam daal di jote moom waaye ala kulli xaal ak lu manti xew bi Moussa joteeg moom da koo dóor benn dóor kooku daal di génn àdduna ci la kii di Firawna nag daal di jël dogal ne dañuy def li nga xamante ne moo di xisaas maanaam comme Moussa jël na bakkan lay doon fay bi mooy dañ koy rey moom it ginnaaw bi Moussa déggee xabaar boobu nag ci la daal di gàddaay daal di génn fii di Égypte daal di jublu ca Madiana ngir toogi foofu noonu ginnaaw bi Moussa alayhi salaam daal di toxoo ca Madiana nekk na fa ab diir ci jamono ju yàgg nag ci la Moussa daal di jëlaat décision ne day dellu si fii nga xamante ne moo di Égypte ginnaaw bi Moussa alayhi salaam di dellu ak njabootam fale ca Égypte bi njëgsee ba ci béréb bi ñuy naan jabalu Tuur ci la daal di seen nag lii di ab safara muy takk ca béréb ba mu daal di wax njabootam bi nag ak ñi mu àndal ne leen xaar leen ma fii ba ma yegg fale na le amaan na ma am lu ma fa jële wala sax amaan nañu am luñ ma fa dee ci la Moussa daal di jëm ca safara boobu ginnaaw loolu fa lañ ko joxee li nga xamante ne moo di nubuwa delloo ca suuratu Taaha di nga fa fekk lépp loo xamante ne dox na ci diggante borom bi tabaraka wa taala ak Moussa bi mu yeggee ci bërëb boobu laa kulli xaal fa lañ ko joxee li nga xamante ne moo di nubuwa daal di ko sant nag ànd ak ki nga xamante ne moo di Haarun ñu dem ca Firawna ngir woo ko mu ñëw jaamu boromam tabaraka wa taala bàyyi lépp loo xamante ne mu ngi koy sant nit ñi wala bàyyi sax li nga xamante ne moo di jaamu xerem ginnaaw loolu ci la kii di Moussa alayhi salaam ak mbokkam bii di Haarun daal di jëm ca pale kii di Firawna ngir wéyal li nga xamante ne moom la leen borom bi tabaraka wa taala digal bi ñëgsee nag ñu daal di wax ak Firawna comme ni ko borom bi santaane woon ne na ngeen wax ak moom ak teggin waaye it wax ak moom ci wax bu nooy ñu daal di ko woo ngir mu bàyyi ci lépp loo xamante ne mu ngi ci waaye it ñu jaamu boromam tabaraka wa taala te kennal ko ci jaamu boobu nga xam ne ci la ko war a jaamu waaye kii di Firawna pariwuta nangu benn yoon daal di refusé li nga xamante ne moom la ko ñoom Moussa wax waaye sax yëmu ci mu daal di leen di wax ne yan mandarga mooy li nga xamante ne moo may won ne yéen kat
ay yónnente ngeen yoo xamante ne dafa am beneen borom bu leen yónni bu bokkut ak man mii. ci la Muusa def la nga xamante ne moom la ko borom bi tabaraka wa taala digal mooy mu sànni yat bi mu daal di soppeeku ab jaan waaye it yemu ci mu daal di dugal loxoom ci biir mbubam bi mu ko génnee mu daal di weex tàll. Firawna nag gemut lii benn yoon ci la daal di wax ne lii nga xamante ne moom la Muusa di def kat ab njabar bu mat sëkk la waaye nag dina woon kii di Muusa ne njabaram gi am na njabar yu ko man fu mu daal di organiser benn bés woo ñëpp ne na ñëpp daje nga ñu mën a seetaan li nga xamante ne moom la nar a def Muusa ak njabaram bi nga xamante ne moom la andi ci biir palais bi. Au contraire Muusa borom bi tabaraka wa taala moo ko jox ay kéemtaan waaye moom Firawna yaakaarul lenn lu dul njabar yi nga xamante ne ñoom la dajale ci biir palais bi. jamono jooju nga xam ne programme nañ loolu nag avant bés bi di jot kii di Asiya daal di nekk nag di ñaan lu bëri di ñaan ci borom bi ngir kii di Muusa alayhi salaam mu am ndam ci kii di Firawna ndax li taxoon Firawna di def lii mooy ne buggul kenn ci ñi nga xamante ne ñoo nekk ci banu Israël wala ñoo nekk ci foofu ci Égypte gëm kii di Muusa alayhi salaam waaye nag xamutoon ne loolu muy def kat mooy lii tax ñu bëri si mbooloo mi daal di gëm kii di Muusa alayhi salaam. ginnaaw bi bés bi jotee nag ñoom ñëpp ñu daal di dajaloo ci la njabar yi nga xamante ne ñoom la Firawna daal di andi sànni lépp loo xamante ne yoroon nañ ko ci wàllu njabar ñu daal di soppeeku ay jaan ci la Muusa alayhi salaam daal di teg yet bu sell ba nga xamante ne moom la ko borom bi tabaraka wa taala sant ne na ko teg mu soppeeku jaan mu daal di ko teg mu daal di soppeeku ab jaan daal di lekk lépp loo xamante ne njabaru Firawna yi tegoon nañ ko foofu. ginnaaw bi njabaru Firawna yi gisee loolu ñu daal di yéemu lool ñu daal di xam ne lii kat du ab njabar benn yoon waaye ab kéemtaan la boo xamante ne ci borom bi tabaraka wa taala la jóge ci la njabar yooyu daal di sujud daal di tuub directement ci même place bi nga xamante ne fa la mbir mi doon xewee daal di wax kii di Muusa ne gëm nañ la gëm borom bi nga xamante ne moom moo la yónni ak sa mbokk mi nga xamante ne moom nga àndal. Firawna nag mbir mi daal di ko nakari lool mu daal di am lu ko métti lool daal di wax ne yéen ñi nga xamante ne yéen laa yaakaaroon ci mbir mi taxaw ngeen ne gëm ngeen kii di Muusa danaa leen mbugal moo xamante ne mosuma koo mbugal kenn mu daal di santaane ne nañ jàpp njabar yooyu daal di leen rey bu métti lool te buñ leen yërëm benn yoon. ginnaaw bi ndaje mi tasee nag ñu bëri ci ñi nga xamante ne ñoo teewoon ci ndaje boobu gëmoon nañ kii di Muusa alayhi salaam ci seeni biir xol daal di tàmbale nag di ko nobbu ba kii nga xamante ne moo di Asiya bi mu déggee ne Muusa alayhi salaam woote na ne moom ab yónente la sax gëmoon na kii di Muusa sur le coup waaye nag da koo jéemoon a nobbu. bokk na ci ñi nga xamante ne ñoo gëmoon kii di Muusa alayhi salaam ci biir palais Firawna mooy ka doon peñe doomu Firawna bu jigéen ba. benn bés kooku dafa nekkoon di peñe doomu Firawna bi peñe bi nga xamante ne moom la yoroon wadd mu daal di ne bismillah ci la doomu Firawna bi daal di ko laaj ne ko xanaa sama baay ngay waxal mu ne ko déedéet waxuma sa baay benn yoon waaye borom bi nga xamante ne moom moo ma bind sa baay moom laay tudd ab turam ci la doomu Firawna bi daal di jóg nag daal di dem boole ko ci papam ne ko kamay peñe de nee na am na beneen borom bu fi nekk boo xamante ne moom la yow mii di sama baay. ci la Firawna daal di sakku nag ngir ñu andi ko jigéen boobu ne ginnaaw biñ ko andee Firawna daal di ko laaj ne ko lan nga wax sama doom ginnaaw bi soxna si ñëwee nag dawul benn yoon ci li nga xamante ne moom la wax doomu Firawna bi ndax loolu la waxaat carrément ci kanamu kii di Firawna xamal ko carrément ne ko borom bi nga xamante ne moom la Muusa di wax moom dong moo yeyoo ñu jaamu ko walis yow mii Firawna nag mbir mi daal di ko métti lool mu daal di santaane ne nañ ko taalal safara tegal ko ci ab cin sotti ko diwleen bàyyi ko noonu ba mu tàng jër kii di Firawna daal di santaane nañ ko andil soxna si ak doom ya mu am ginnaaw biñ ko andilee soxna si ak doom yëpp mu daal di ko taaj ne ko fi mu toll nii kat da ngay weddi wala sa doom yi yëpp danaa leen lakk bañ jeex takk te su ma ci noppee soo weddiwul danaa la lakk ci la kii di Firawna daal di santaane ñu jàpp ko gën a màgg ca doom ya biñ ko jàppee Firawna ne ko weddil soxna si bañ di weddi mu daal di jël doom ba dugal ca biir diwlin ba mu lakk ba jeex tàkk mu ne ko weddil soxna si bañ di weddi mu jëlaat ka ca des dugalaat ca biir diwlin bi mu takk ba jeex tàkk mu daal di waxaat soxna si di weddil soxna si bañ di weddi mu ne andil leen ma liir bi nga xamante ne moom moo des ci ay loxoom liir bi nag di kenn ci ñeenti liir yi nga xamante ne ñoo mos a wax ba ñu nekkee liir te mataguñu wax benn yoon. ginnaaw bi Firawna santaane ngir ñu jël liir bi nag ci la yaay ji daal di tàmbali di hésité ndax xam ngeen mbëggeelu yaay ni mu mel ci doomam waaye ci la liir bi nag daal di wax ci noppam ne ko yow sama yaay yaa ngi ci dégg waaye yaa ngi ci dégg te bu la dara tax a dellu gannaaw ci la soxna si daal di wax ne weddiwut Firawna boole ko ak liir ba mu téyewoon yépp dugal ci diwlin bi ñu takk ba jeex takk. bés bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan rañaani di jële li nga xamante ne moo di julli ci lañ daal di romb ci dex boobu mu daal di laaj Jibril ne ko yow Jibril parfum bi nga xamante ne moo fi xeeñ lan moo ko waral ci la ko Jibril daal di ko expliquer lii ne ko ka doon peñe doomu Firawna yakat ak njabootam ñoom lañ sànni woon seeni yax fii ginnaaw bi ñu leen lakkee dañ jeex tàkk. ginnaaw bi Asiyatu gisee li nag mu daal di tàmbale di fesal li nga xamante ne moo di ngëm yàllaam ci kanamu Firawna nag daal di jàpp ne Asiya mi kat dafa dof jëlul ci moom benn décision waaye dafa woo kii di yaayu Asiya daal di ko xamal carrément ne ko sa doom bi dof na ndax kat tàmbale na di ànd ak ka nga xamante ne moo fi taxaw di woote ne dafa am beneen borom bu fi nekk waxal ak moom nag lu jiitu ma koy rey ci melokaan bi nga xamante ne ci la nekk. ci la yaayu Asiya daal di ñëw nag di waxtaan ak kii di Asiya ngir delloo ko gannaaw ci li mu nekk Asiya xamal ko carrément ne ko parewuma benn yoon ngir dellu gannaaw ci lii nga xamante ne moom laa nekk parewuma ko te duma ci mos a dellu gannaaw benn yoon ndax kat buur bi nga xamante ne moom la Muusa di wax moom mu yooyu jaamu waaye du nit koo xamante ne dafay toog ji 16 ay nit wóor ko mu taxaw ne nañ ko jaamu duma ko jaamu benn yoon
ci la kii di Firawna daal di santaane ne nañ jël ay bant yu rëy daal di ko samp ci buntu pale bi waaye buñ paree nañ ci takk kii di Asiya bàyyi ko foofu ci naaj bi ngir mu doon ibra ci képp koo xamante ne pare naa topp kii di Muusa alayhi salaam ci woote gi muy woote. ñu daal di takk soxna sii di Asiya ci buntu pale bi daal di ko fa bàyyi diir bu yàgg naaj bi di ko lakk di ko def lu ne waaye taxul benn yoon kii di Asiya daal di nangu li nga xamante ne moom la Firawna di proposé nit ñi. bi nga xamee ne kii di Asiya nag dem na ba sonn ci mbir mi te lii di génn àdduna mu ngi koy tàmbalee di jege ci lañ daal di ñaan borom bi tabaraka wa taala ñaan bi buñ delloo ci alquran borom bi tabaraka wa taala mu ni id qaalat rabbi ibni lii indaka baytan fi l janna wa najjini min firawna wa amalihi wa najjini min alqawmi alzalimin. lii mooy ñaan ba nga xamante ne moom la kii di Asiya ñaanoon li jiitu muy génn àdduna borom bi tabaraka wa taala daal di ko nangul. moo tax ñenn ci borom xam ne nañ bi nga xamee ne Asiya sentir na carrément ne ñaan bi mu ñaan borom bi tabaraka wa taala nangul na ko kat mu daal di tàmbale di ree waaye nag ànd ak mbégte mu rëy ci xolam. ginnaaw bi Firawna gisee loolu mbir mi daal di ko métti loolu mu daal di santaane xeer bi nga xamante ne moom lañ tegoon pour rey ko Asiya bu demee ba sonn nañ ko teg ci kawam ngir mu génn àdduna. waaye comme kii di Asiya dafa ñaanoon ci borom bi tabaraka wa taala mu muccal ko ci fitna bi nga xamante ne moom la Firawna di teg nit ñi mooy rey gu métti gi mu leen di rey taxoon na lu jiitu ñi nga xamante ne ñoo doon andi xeer bi di yegsi ci kawam borom bi tabaraka wa taala jëloon na ruuxam ci jëleen bu sell. kii di Asiya di kenn ci jàmbaari islam waaye di kenn ci ñi nga xamante ne liggéey nañ ci yoonu ngem loo xamante ne mënatu la fay ba faw. alquranul karim ñëw na di leen déggal waaye di wax ci histoire yi nga xamante ne moom lañ doxaloon seen diggante ak seen borom ba tey kenn mënu leen a fàtte. kon yéen samay mbokki jullit lii mooy histoire bi nga xamante ne moo doxoon ci diggante kii di Asiya ak Firawna laanatullahi alayhi. su fekkee ne genre vidéo yi neex na la bul fàttee abonné activer cloche bi waaye it bul ma fàttee wax ci commentaire yi kan nga bëgg ñu andil la histoire am wasalaamu aleykum wa rahmatullah.